Ewa. waaw. waaye moom foo jëm. ah damaa bëgg a ñëw génn. dem syndicat laa jëm. yow xanaa ñëwee démb ci guddi doo noppal. ah waaw la ma placé woon foog ma mën a jot ci sama alal sinon rek fi ne nii li des ci Korité gi lu néew la. waaw loolu la te boo sàgganee rek ñu lëfal la ndax ñi ma jox place. yow rek ku lay lëfal tàggu ma yow mii. gaa yi xam naa ne Dakar dañoo yàqu dañoo tiriyaa. waaw baax na. kon bon na yàlla teg xam naa nag tey li ma bëgg a añee dogoo ko mooy dégg nga maam ginaaru wolof ginaaru cosaan seqoog tiir wala tere waaw xam nga wolof bi daal laa soxla tey. yow nijaay yow bul fàtte ni yow dëkk ba maxal nga fay reere. ah waaw sama copain yéene ma tey teraangam fu ma ñëwee fii foog ma doon patron comme moom ndax moo ma ko yéene. waaw kon patron yaa ngi noonu mbaa wax nga ko. waaw danaa ko woo nag ndax gisante nañ démb ci nga tool waaw yëg na ne ñëw nañu. dinaa ko yow defal li nga wax ko rek te def ko. waaye moom baax na man bu la fi jiitoo léegi dina ko wax. waaw kontaan naa li nga defit nii la. da ngay respecté say gër si luy sa nga. merci jërëjëf dégg nga. sama nijaay du ma ray man. Jo boo gisee ma ñëw yow laay waxal Jo. tudd ma Jo père Go laa tudd. waaw Jo waaw. naka Go waaw. ça va. alhamdulilah ça va bien. ça va très bien dama lay gis kër gi nag nga nekk xaritu box. ça va. kale bu yaru nga nag. kale bu yaru nga. kale bu xam mag aussi léegi. dama la seet si tey Go Zo tey dama laa seet si sa papa Yoro dafa la seet si sabu damaa war a am gan est-ce que comprendre nga gan bi nag dafay ñëw kër gi léegi dama bëggoon su fekkee mënu nga ma si dimbali si loolu nga abal ma si 10 000 francs 10 000 francs tey. pardon dégguma la. nga ne 3 jours ma jox la 10 000. non dégguma la nga wax de. ma ni nga abal ma 10 000 francs ñaari junni. man maa la 10 000 francs. waaw 10 000 francs ma def si kii bi. presque yow jaawale woo ma xàmmee nga ma bu baax. waaw te du yow la Zo xaritu box. man la Go laa wax. tudd ma Zo waaw xam naa la. maa ñëw sa kër nga may dàq sa xaj. man. yow keroog ba ngay conférence sa presse ak sa famille dama ñëw nga dàq ma sa xaj. déedéet kon xamuloo ma. père wuyu ma. waaw xamuloo ma kon moo tooñ. si lan yow fu ñu daje nga taxaw toroxal ma yàq ma lu la neex. tey nga toog fi nga demee ak 10 000 francs bu fekkee man kese la dërëm doo ko laal da nga dem jug doxi sa soxla ay 10 000 francs. man xam naa ne da ngaa réew man xam naa loolu. dof et puis duma sa morom. père morom pati non daal la dama lay expliquer duma sa morom les premières les deuxièmes duma sa morom bàyyi duma sa morom ndijaay. da nga réew man am naa da nga réew de maa def espérer wax la ni dama soxla xaalis fekk soxlawu ma dama bëggoon a xam rek li yow kon ñëpp xam nañ da nga réew tugu yamba violé xale yi sàcca loolu mën na kasa jikko moo tax du ma la may sama kër 10 000 moo tax nga may sosal nii dëgg la da ngay tugu yamba kan mooy wax yaa fekk xale bu ndaw jël ko takk ko xale bi di la bëgg a rey xale bee tax nga leb ay 20 000 francs di joxe dépense 20 000 francs yow gisoo ko dara sax pédophile bi nga du ma sa morom pédophile nga waaye demal du ma sa morom de pédophile nga comment soit les premières et les dernières ngay wax nga ne da ngeen baax li ma wax pédophile nga laa la wax waaw sa grand boobu su ma fekk fii may wax ak yow sax dañu may yàpp xanaa Ana Mbaye moo la jox bii su ma rusul woon seen waa kër dama lay saaga ndey laa wax saaga dama lay wax rek fii te maa ngi kos ñoo fi nekk laa la wax doo laa dërëm soo waree pay léegi ma duma la ba toog sa kaw yow dama lay def lu bon léegi ba def lu bon yow dama nga toog waaye réew joxuma la dërëm te doo laa dara xam naa da nga tukku yamba encore moo tax ngay waxee ak man joxe dépense tey yaa mun a fen 20 000 francs yi tey du mat de yaa mun a fen ay ca Eva seen waa kër bonne nuit waxal seen waa kër bonne nuit bonne nuit sa maam yow bonne nuit sa maam bonne nuit sa baay sa yaay sa maam waaw demal waaw tey la joxe dépense wax naa la loolu wax naa la bonne nuit sa maam pédophile nga lu ma bëgg a saagale rek sama xol bi def zéro saaga lu ma bëgg a saagale sama tey doo xol bi joxe def dërëm zéro waaw amoo dépense yaa mun a fen man am na
man nga leb. man am naa. dama tëddi waaye dama nga tëddi. man dama lay seetlu. waaw bul jooy nag. xam da nga gaaw a jooy waaw bul jooy. s'il te plaît rek moo tojal. kon fële. ah saw ah. ma ne yoroo di pël ay satan nan di tella rattal ci même yi te may ma ci angoor. dafa naan commencé nekk bajo géwél de. commencé naa nekk bajo géwél de. ku ma yor bii ma yor joor mooy lëmbal. ku ma yor bii ma yor joor mooy lëmbal. bintu xaddam de lii rafet na lool. ah. waa ñëw nga. léegi man mun naa affaire ngéwél ah war nga ko mën nag léegi maa ngi doon si bajo géwélu Ndakaaru. waaw. maa ngi doon si bajo géwélu Ndakaaru. may ma taasu. ah baj géwël la baj géwël. waaw bajo géwél waaw. waaw. ba loolu. man Mbaye fi nga may gisee nii léegi. waaw léegi bokkoon naa si géwél yi de. may ma benn wala. léegi bajo géwél yi Ndakaaru laa de. waaw baj géwël baj. waaw waaw bàccee géwél. waxal géwël waa kay. bàcci baj géwél. bàcci géwél. géwél. bàcci géwél. bàcci géwël. léegi ku ma yor bii moo yor joor mooy lëmbal. ah da nga daan takkot malaado. waaw takko malaado si Fatou Mada la bokk. waaw takko malaado si Fatou Mada la bokk. ku ma yor moo yor joor mooy lëmbal. ay waay wax nga noonu la yoroo di pël ay satan nan di tella rattal ci meew mi may ma ci hamburger bi. léegi nag Mbaye. ngay wër kër jàmm. Mbaye. Eva kontaan naa jàmm yàgg waay. Mbaye. koor gi waaw lii nag. comme tey da nga jóge voyage bi ñëw. comme ni mu lu def sax ndog. lii nag dama wax Ewa na togg yow kese yow yaa ko moom. ñun ñu lekk mburu bi. saw yaa ngi dégg. ñun ñu lekk mburu bi. jëleel saw du ma ñee borom mi gis nga ko. ay waay gis saw nga boog sóor bi nga ma tegal rek. gis nga ko de. saw yaay jàmbaar ñeewu moo borom billahi ñeewoo borom milliard. voilà. ñeewuloo nit dama ne xam laa wax tegal bool bi waaye ndaw Samba yow daal yow yaa am manqué lu toll ne jël sa ginaar ñu jël ginaar gi sax laa wax joxe ko ñu toog ko ba mu yegg dagg ko les 4 points cardinaux tegal ko sàcc bi Mbaye mi nga xam ne wëyu la gànc la gajangeer la. xool du fi amee laa wax. du tax du fi amee du fi amee te du fi amee nag. xool lii nga ko muuroo ni yàgg nga koo def. caga bi nga doon. doo ko fi lekk tey di dee doo ko fi lekk tey di jot. damay nga teg ginaar gi laa la wax. tegal ginaar gi yow tegal ginaar gi bàyyi boo ma mattee ma fay tegal ginaar gi ba ginaar gi bàyyi ba ginaar gi bàyyi ginaar gi yow kay nga bëgg sama xam nag mais dama bàyyi ba ginaar gi bàyyi